أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu leen di siyaare di leen di subaat ci waay ci kàddu gi Sëriñ Mountakha Bassirou ñu dellu si waat seen YouTube bi ñu tudde Atu Xam-Xam ci téere bi ñu tudde Al-Jawharu Nafis mooy ni ñu woon ci fukkeelu jotaay bi ak benn te ñu dig ci fukkeelu jotaay bi ak ñaar sëriñ bi wax ne faslun ab xaaj la fi marifati aw xaati ngir ñu xam waxtu yu julli ngir xam ne waxtu yi mu naan waxtu yan xasimu danañ ko séddale lil muxtaar ñeel muxtaar wala daruri yi ak daruri gi loolu axbaariñ ca fóore yi mooy borom xam-xam yi mu ne waxtu daal dañ des na ko xaaj ñaari xaaj bu njëkk mooy muxtaar mi ñaareel mooy daruri gi mu ne muxtaaru suxuri muxtaaru tisbaar min sawaali samsi mu ngi tukkee ci jàngar bi ko jant bi daaxiri xaama ba ci mu jëntalu xaama ga doona lëb si ci doom benn lënt wala ansuru tàkkusaan nag muxtaaram laxaa ñeel na ko minaa ci moom ilaa waxtu israeli ardi mooy ba ca soowu jant ba rek laal yuuxi iqalaa xelol am naa daroor yi ne daroor gi nag li enseigné ci ñaar yi te mooy tisbaar ak takkusaan ma an boole seen fale xurubi yuuxi mën naa yegg ba ca soowu jant ba indi ba ci ñi nga xam ne waxaa wattu naan xam-xam nee na muxtaarum tisbaar daal mi ngi tàmbalee ci jame bi ko jant bi ba ca mujjantalu xaama ka loolu nag mi ngi toll ci nit ki bu taxawee takk ndeeram ak nit ki ñu tolloo net ba takk ndeer bi sut nit ki jëm ca waxtu takkusaan nag nee na muxtaaram mi ngi mën naa dem ba yegg ca jant bi di commencé soon waaye nee na nag daroor yéegi moom daroor yéeg mooy li nga xam ne mooy ca catal waxtu wa nee na tisbaar ak takkusaan moom ñoo ci yem waaye nag fii liñ ciy leeral rek mooy ki julli ci muxtaar bi moom ci lañ gën a taamu ci ki nga xam ne daa julli ci daroor yéegi ndax muxtaar yi mooy bu noddee rek la ca gën a sës rek foo lañ gën a taamu waaye nag léeg-léeg nit ki moo xam day nelaw wala mu feer bu metti dem ba yegg ca daroor yéeg waaye ki julli ci daroor yéegi tamit moo tane ki nga xam ne daa bàyyi ba waxtu wa jàll nga xam ne moom julli ci muxtaar julli ci daroor yi waaye daa fay julli gi ci misaal tisbaar julli woo nga bàyyi ba noot takkusaan kooku daa fay ba ma bu nee na timis nag muxtaaram xuloo xal xadru ma kem na nga xam ne fii ci moom tusalli dina julli ba da sarti gannaaw sart ya wala maa xam nañ ko lu mel ne ka setrata awrati sutura sa awra mooy sol yére yu jot waxtu wala xabas mooy laabu xabas mooy fi ngay jullee sa yére ak sa yaram xabla ansar yi njëkk ñaar noddee waxtu ruta xadas ak laabu xadas nag mooy soo waree jàpp soo waree sangu soo amul ndox nga dara tiim kon day mel ni timis moom muxtaar mi ngi yem ci kem loo xam ne daal nit ki danañ ci mën a sol yére yu jot jàpp ci laabal fi muy jullee ak yére yi ak yaramam mën cee julli ñetti rakaa yu mat sëkk diggante boobu daal boo ko calculé daal daanaka muxtaaram timis ca la yow ndax timis moom bokk na ci waxtu wi gën a gàtt moom timis su mali saaw topp julli gee nag min maaqi bil safaxi ca fàdduk safax ga muxtaaram li sulusi layli ci ñetteelu xaaju guddi gi ittaxi dëppal kon day mel ni gee moom buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj benn xaaj mën naa dugg ci gee kon gee day mel ni mën naa dem ba minuit wala zéro heure waxtu yi muxtaar yi mën naa dem ba yegg foofu summa daroor yi saa nag nee na daroor yi saa wal maxrib ak timis nag ilaa tuluuhi saadixil fajri ba ca dëggi fajar ga unsu bi askanel na ko waaye nee na daroor yi saa nag ak julli timis moom ñoom ñaar mën nañoo dem ba ca waaju fajar ga mooy fa ñuy jubloo na dugg njëkk nee na wajaxal defal nag li suuf yi ñëw julli suba mu ne coow muxtaaram ilaa isfaari ax la muy juuti xajjalaa feeñ na
woowu ci loolu nag mabdoo dee tàmbalee daruri ge illa tulooxil xursi sam ci ba ca génnu jant ba nag waxi maynam al ilaaha yàlla nee suba nag moom muxtaaram moo ngay tàmbalee ci ba noddee rek waaye mën naa dem ba jant bi génn ba nga xam ne boo xoolee gis ko moo daruri yëg foofu la daruri yëga tàmbalee sumul xaraa toog fay nag fii jëm yi ci mboole sam yente mi askane nañ ko li baari si awxaati gannaaw waxtu yi indal xakam ci net ci borom xam-xam yi mooy bu dee fay moom waxtu yëpp mënees na cee fay waxtu yëpp mënees na cee fay mu ne wan bi nag asimi san bi ne di nga am bàkkaar bu mag léegi mu àqari ñëw képp koo xam ne daa yéexee attaata fotu ba mu faat ko bi la awse ci la am benn ngànt duree xeef nañ ko képp koo xam ne julli daa jot nag amul benn gàllankoor amul benn ngànt toog ba waxtu wa jàll ko xam ne def na bàkkaar bu mag a mag ndax suñu borom daa wax ci alxuraanul karim ne inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta julli daal dañ ko wutal waxtu woo xam ne ci ñi gëm yàlla kon il faut ñu respecter waxtu wi ba baada suppi nee na gannaaw julli suba nag li tulooy samt ba ci fenku jant ba kurihan sibeef na mooy bañ naan naafila laa xadaa déet fay nag alman si ci fàtte gannaaw julli suba ba jant bi génn sib nañ ko fi naafila ba baada asri gannaaw julli tàkkusaan li salaatul maxrib ba ca julli timis ka sib nañ ko fi naafila ba baada fajri gannaaw julli fajar inde kulli arabin ci bépp aji fóore laakin waaye na saa wérd koo xam ne day wérd jaawasu dagala nañ ko yuraa def na sàkku loolu ñëw isaa xale ba nem nam na ko ay na fu jëmmam ji alkara ngëment koo xam ne nag daan yeewu di bu jullee fajar ba pare di def ay awraadam di wérdoo yooyu bu fekkee ay gëmmentu da koo dab ba mu gëmmentu ba nelaw ci diggante bi bu yeewoo ko mën naa wérd war naflu naafila nag yéen jalasa ndem toog na fooxal minbar ca kaw minbar ba imaamu jumati imaam bi jiitu jullit àjjuma faxat kese ku neexoon sib nañ ko dure xeef nañ ko bu imaam bi toogee ci kaw minbar bi ñuy nodd ñaareelu nodd ki su paree imaam moo war a xutba diggante boobu sib nañ ko fi naafila wa ma nangu tere nañ tamit baada jumati gannaaw jullit àjjuma isa lam yaxruj ndem génnut al imaam masjid a jàkka ja xusaa jàppare tere nañ tamit gannaaw jullit àjjuma fekk imaam bi génnul jumaay ji kenn waru fee naafila su imaam génnee jumaay ji nag mën ngaa naafila kon waxtu yii mooy gannaaw julli suba fekk jant bi génnut ba leer naññ gannaaw julli tàkkusaan ba timis gannaaw julli fajar ak imaam su toogee ci kaw minbar bi ak imaam fekk génn jumaay ji juróomi waxtu yi sib nañ ko fi naafila mu mel ne kon lii ab fàttali la woon rek ci waxtu julli buñ ko xaajee ci muxtaar ak daruriya muxtaar mooy bi noddee la ca gën a jege gën ca sas daruriya mooy la nga xamante ne nii daanaka njàpp nga cee mën a def ak julli waxtu wa jeex fay nag mooy koo xam ne daa dem ba waxtu wi jeex takk ba mu dégg gënal noddu gu bokkut ak noddu googee loolu ak fay lay doon kooku moom daa fay waaye julli wut ca waxtu wi loolu moom ak fay lay doon waaye nekkatul julli ca waxtu wa comme ni alxuraan waxee rek bamtuwaat ayib mooy inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan julli dañ ko wutal waxtu kon ngir yàlla ñuy respecté waxtu yi te di ko defee ci ni ko yàlla bëgg ak di ko jiim doon di julli moom kenn mënu ko waaye yéene ji rek mën naa yóbbu lu bëree bëri kon ne mën nañoo taxaw foofu ci fukkeelu jotaay bi ak ñaar gannaaw bi fukkeelu jotaay bi ak benn jàllee bu ñu dikkaatee danañ dugg ci sarti julli yi ak farataay julli yi continuer jëm ci sunna ya ba ba ñuy yegg ca baabu saani bi seen mbokkum talaba bi Sëriñ Mounde Assirou ci seen YouTube bi ñu tuddi Atu Xam-Xam ñu ñaan képp kuy déglu vidéo yi nga di ko jàllale ngir njariñ li ñëpp mën cee jot ñu wax ne Assirou ma al abrari hiina Assirou wasannan hida anuna kasiru xoyaara wasara li seetini wal hawa wa inni li rabbil arsi jalla Assirou ila sil barri wal bahri abidan wala su ina fajara abda Assirou xalaaman bi xajjana minhum munsiran sara taqisu aysu Assirou wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh